من المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخضر من الخنزيس من قل شرواه. boutique Kër Khadim waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso Taysirul Hassir Quincaillerie Mbacké et frères Touba Belel Quincaillerie vente tout matériaux de construction Kodiolé Bass waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso location de basse et tout matériaux de cérémonie Ocas Touba Cargo Service entreprise Darul Khadim Trading Plus Proxan Construction Bâtiment Bousso et frères waa kër Serigne Sidi Abdou Khadr établissement waa kër Sayer Quincaillerie Générale Huile Binta Kodiolé TV ñooy ànd ak yéen ci màggalu Serigne Bousso ak Serigne Sabusu muy war a doon alxamis le 26 décembre foofee ca pencum Bousso bi ca Mbàkke Bawal. صميم عالم دارسته كريم الأصل جمت مزاياه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di am mbégte di jàkkaarloo waat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne ñi ngi koy amal di ko waajalee màggalu Serigne Bousso bi ak Serigne Sabusu tey nag jotaay bi ñu ngi ko jagleel soxna maam Awa Soxna Bousso di doom ci Serigne Sabusu ñu war ci ànd ak Serigne Cheikh Khadim Mbacké mu war ñoo leeralal lu yaatu ci ak dundam incha allah sëñ Xaadim bu ko defee kon ñu bàyyi la nga nuyoo ñu daal di ñëw ci waxtaan wi incha allah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu fii ci Guédé Bousso fii ci kër Serigne Cheikh Mbacké Guédé di nuyu mbokki Bousso bi yëpp mbokki ma Bousso Hawa Mbaay yi yëpp waaye it di nuyu it mbokki mahram yi di nuyu mbokki taalibe yëpp ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax taxawaay yu am solo yi nga xamee ne njabootu Bousso bi yëpp ñu ngi koy def ñoo ngi leen ci ziyaara bu baax a baax a baax. bismillah. kon bu ko defee sëñ Xaadim dañuy jàll ci waxtaan wi rek incha allah léegi liñ bëggoon nga tënkal ñu ko ci dunduk maam Awa Soxna Bousso gi yaakaar naa du weesu juróom-benn ponk yi juróom-benn ponk yooyu ñu ngi ko tënkoon ci moom maam Awa Soxna fan la gane àdduna ak kañ la gane àdduna ak ñan ñooy waajuram yu góor ak ay waajuram yu jigéen bu loolu jàllee bëgg nañ nga tënkal ñu dara ci am njàngam fan la ko dooree ak am njàngam daal bu loolu jàllee tamit bëgg nañ nga laalal ñu tuuti relation bi mu amoon ak nit ñi maanaam jaxasoo ndax jaxasoo woon na ak nit ñi ak ñan la gënoon a jaxasool ak yu ni mel bu ko defee nga waxal ñu tuuti tamit ci ñan ñooy ak njabootam ñenn ñi nga xam ne ràññee nañ leen ci ak ndax am na lum jot a amal ci àdduna ndax avant mu fiy jógee ndax jot naa def loo xam ne ba tey ji mën nañ koo xool teg ci baaraam dégg nga boo ko defee ci ponk bu mujj bi nga tënkal ñu kañ la génn àdduna ak fan la génnee àdduna incha allah kon lii mooy ponk yi nga xam ne bëgg nañ koo tënk tey incha allah ci émission bi incha allah. jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi lay ndokkeel bu baax di nuyu woon mbokki yëpp di rafetlu jotaay bi di ñaan sun borom bi lépp luñ ci wax mu nekk loo xam ne nii lu yàlla def tawféex la ñu mën koo dégg. ki ñuy waxtaane tey nag di soxna Awa Soxna Bousso maam Awa Soxna Bousso maal asaf nag day mel ne ci jafe-jafe yi nga xamee ne yoon wi amee na ko wala sax Tuuba bi si fa am ma mooy jafe-jafe bind jafe-jafe ñi nga xam ne ñooy sunu maam yu baax ya
ñu bind ci loo xam ne nii ñun buñ ñëwee dinañ fi fekk luñ mën a jëlee. moo tax ala kulli xaalin li ñuy waxtaane xam naa ne li ñuy tuddee baxsu shafawi lay nekk baxsu maydaani yoo xam ne nii xëy na dañ koy laaj mag ñi ñu wax ñu ci lañ ci wax nag ñu jëm koo wax ba tax buñ ci juumee ñu jégglu ko ñëpp. ba noppi it yëf yi bette lool yëfi kilifa yi rek ci gàttal. waaye soxna Awa Soxna Buso jamono ji mu ñëwee jamono mooy jamono ji nga xamee ne Maba Jaxu Ba woowoon na mboolem manaateq yi nekk fii mooy bërëb yi nga xamee ne ñoo nekk ci côté bii di Bawol ak Kajoor ak Jolof. dañ fa woowoon jullit ñi fi newoon ñëpp ñu dem foofee ca Saalum ngir wuyi ji ko ngir xeex boobee nga xamee ne da koo bëggoon a xeex nga xam ne da koo tuddee woon al jihaad fi sabilillah ñoom mag ñi ñu wuyu ji woon ko. biñ ko wuyu jee nag ca lañ ca fekk lañ cay fekk wala ca lañ ca gis lañ cay gis mooy Sëriñ Saa Buso mi nga xamee ne moom mooy mbokkum Sëriñ Buso bee Buso ak Soxna Jaara Buso nga xam ne dañoo bokk ma Buso Xawa Mbaay seen maam di ma Tabara Buso mi doomi Amaat. Sëriñ Saa moomu bi mu wuyu jee nag ba foofee ca Saalum ci la kii di Soxna Awa Soxna Buso daal di ñëw. laataa muy ñëw nag amoon na nag mag joo xam ne nii moo ko jiitu woon ñu di ko wax Sëriñ Moor Soxna Buso te ak njabootam ne fi Sëriñ Alxaaji Ñanga mi nga xam ne moom moo nekk ci boppu usra Buso bi di ci taxawaay bu am solo di xalifa bi. ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi guddal fanam te kattanal ko bu wér a wér. kon man nees naa jàpp ne daal maam Awa Soxna Buso foofee ca Saalum foofee la ñëwee jamono. ci ban dat la nag ngir ñu daptu ko dina jafe lool waaye daal ci liñ yaxal jëm ci magam ju baax jooje di sëñ Mor Soxna ñi ngi tënk ne diggante 65 wala 63 waaye xam naa ne daal moom sëñ Mor Soxna moo ñëw ba pare moom muy dog di ñëw. bim ñëwee ba pare nag ci la ku ñuy wax Mareema Soxna daal di ñëwit Mareema Soxna moom it nekk rakki ci Soxna Awa Soxna. kon leer na ci ne Sëriñ Saa mooy seen baay ñoom ñii ma wax nag ñoom ñoo bokk Soxna Xujja Mbakke soxna gi ngay dégg Soxna Xujja Mbakke la tudd. Soxna Xujja Mbakke moomu doomi Sëriñ Mbakke Ramata la. Sëriñ Mbakke Ramata mooy mi nga xamee ne mooy doomi Sayer Soxna Buso mu maam Maharam. kon da ngay gis ne day mel ne diggante Mbakke ak Mbusoobe mooy ki nga xam ne mooy li nga xam ne ñoom ñoo ko seq. te it ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Mor Soxna dem na wala ñëw na ba pare ci la dog di ñëw moom maam Awa Soxna. ba tax loolu tax na nag comme li may wax ci ginnaaw rek ci ñàkk gëstu yooyu tax na ñu ñàkk daptu gi am ñu mën a xam ne waxtu sàngam la ci bisub sàngam. ñoom nag biñ ñëwee alhamdulilah dañoo fekkoon mu nekk jamono joo xam ne nii jamono la joo xam ne nii am na cheyqati bu jàmbaare amoon daara ju rëy rëy ñu di ko wax Aysatu Astawaalo muy maam Astawaalo fële ca Naawel. wax nañ ne nag foofee ca daara ja ñoom ñu baree bari foofu lañ nekkoon foofu lañ daan jàngee alquran ndax moom soxna xujja mi nga xamee ne bokk na ci ñi nga xamee ne ñoom daan nañ teete sëriñ bu tedd bi radiyallahu anhu Cheikh Ahmadul Xadim daan ko boot ak yi ni mel. wax nañ ne moog maam jaaratullahi ñoom ñoo nekk na woon foofa moom soxna Awa Soxna nag
bim ñëwee it comme niñ ko waxee njàngum alquraanam bokk na ci liy firndeel ne jàng na ko nag mooy dafa am sunu benn bàjjan joo xam ne nii moom moo mag ci njabootuk sëriñ Modou Awa Soxna gii sax ñu di ko wax soxna Sooda Mbàkke ñu ñaan sunu borom bi guddal fanam te wéral ko. nee na yaasiin saaru yaasiin wal quraanil hakiim nee na ci soxna si la ko njëkk a déggee ci soxna Awa Soxna moomu la njëkk a déggee saar woowu loolu muy wane ne kon soxna si day mel ne alquraan ji xawoon na ko jekku daan ko tari. naka noone it moom soxna si ci bu ñuy tudd ay mbiram noonu day mel ne ci la dox ba nim jàngee ba nim matee dem kër bim matee dem kër nag njëkk nañ ko dox ku ñuy wax sëriñ Moor Soxna Ba sëriñ Moor Soxna Ba mi nga xamee ne moom moo nekk Boofeel moom lañ ko njëkk a jox biñ ko joxee nag am na ci ak njaboot waaye nag njaboot ga day mel ne nag dañoo wàññeeku sëriñ Moor Soxna Ba mi nga xamee ne moo jur waa Boofeel foofee la njëkk a dem ginnaaw bi ba mu fa jógee nag ci la ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jël jox ko sëriñ Moor Kunna Mbakke mi nga xamee ne moom mooy taalibeeb Cheikhul Xadim ba nga xamee ne daa àndoon ak moom ci léppam jëloon léppam jox ko ko. Cheikhul Xadim bi mu ko joxee sëñ Moor Kunna nag ci la ca am sëriñ Modou Awa Soxna ak soxna Waalo Mbakke. sëriñ Modou Awa Soxna moom mooy waajuru sëriñ Abul Baraka mi nga xamee ne mooy imaamu usine benn tali ba woon nekkaayit imaamu Masalikul Jinaan waaye tamit mooy waajuru sëriñ Cheikh Mbakke Gede mi nga xamee ne moom mooy borom kër gi te nekk fi nekkaayit xalifa sëriñ Modou Awa Soxna moom it ñu ñaanal ko suñu borom bi yàggal ko waaye tamit ñaanalit sëriñ Abul Baraka ma nga xamee ne moo ne woon seen mag suñu borom bi yokk ay leeram te taasuñu ci barkeem. naka noonu sëriñ maam sëriñ Mbàkke moom it nekk ci rakk ci sëriñ Cheikh Mbàkke Gede. bu dee ci wàllu jigéen nag am nañ soxna Sooda Mbàkke mi ma tudd nii moom sëñ Modou Awa Soxna Sooda mi ngi fi ñu ngi ñaan yàlla dëgëral ko te kàttanal ko moom it mu yàgg fi lool. ak it soxna Waalo Mbàkke mook sëriñ Cheikh ñoom ñoo bokk. kon ci noonu ci la soxna si maanaam bi ko sëriñ bi jëlee jox ko sëñ Moor Kunna ci ñii la fa am bu dee soxna Waalo nag moom it dañ koo jëloon jox ko sëriñ Xari Buso di doomi sëriñ Masamba Faati la sëriñ Masamba Faati sëriñ Busoobe moom dañu ko jëlaat yóbbuwaat ko ci ay mbokkam ndeysaan mu am fa benn mbokk rek la fa am wala benn doom rek la fa am kookee mu am moom lañ doon wax Faati Waalo maam Faati Waalo lañ ko daan wax maam Faati Waalo moomu nag moom moo jur ñoom Fallu Buso mu Ibra Wëli ñooñu la jur ak njabootam sëñ Fallu yaakaar naa ne moo fa nekk fi mu nekk fa xalifa. soxna si nag fii la nekkoon ci Gede ginnaaw bi fii la ñëwoon ndax sëñ Modou Awa Soxna bi sëriñ Moor Kunna faatoo ci atum 1927 ci la ñëw fii ci Gede ñëw ngir fekk si ay nijaayam bim ñëwee nag doomi Mareema Soxna la fi fekk si woon fekk si woon bin ñëwee ñu ne fii muy jàng alxuraan ci la indaale nag Soxna Awa Soxna mi nga xam ne moom mooy waajuram wu jigéen ci la ko indaale mu ne fi wax nañ ne fii la nekk ba nim faatoo liñ mën a seede ci moom nag mooy ab jaamukatu yàlla bu wér a wér ndax maam Asta Waalo mooy
daara joo xam ne nii képp ku fa jaar ku ne wala ku nekkoon ak moom ku nekk wàllu googu danga cay am ak ràññeeku bu wér a wér a wér ndax ñoom ci bëccëg gi dañuy def li ñu war a def lépp yëfi jigéen waaye guddi gi nag dañuy taxaw di jaamu yàlla. wax nañ ne soxna si bokk na ci jigéen ñi njëkk ràññee ko fii ci jumaay Gédé ji dem di fa jullee ji nga xam ne dem di jullee ji ci jumaay Gédé ji wax nañ ne da koo fonkoon fonk ne woo xam ne ni jéggi na day nga xam ne musul tardé benn waxtu ci jumaay Gédé ji ba nim tëlee da daan day ma nga xam ne maanaam dem na ba mën a tut waaye maanaam day laajte danaan ana ñoom diw ana ñoom sëñ Baaxeer nga xam ne ñoom ñoo daan jiite ba xam ñëw nañu bu yëgee ne ñëw na rek mu daal di jug daal di kaala gu jekk maanaam sàmm ay cëram comme ni nga xamee ne noonu lañ ko daan defee nga xam ne jigéen ñu mag ñi wala ñi nga xamee ne amoon nañ cër ca yàlla te war a am cër ca yàlla noonu lañ daan def ndax loolu dafa bokk ci yi nga xamee ne yu mënta ñàkk la waaye tamit nag kim amoon di sëriñ Mor Kuna sëñ Mor Kuna ci kàddu manees naa wax ne ku wex la woon ndaxte dafa nekkoon koo xam ne nii ab taalibeeb Cheikhul Xadim boo xam ne nii raxatoon dara ku mën a ànd ak moom nag ba muur ko ba muuru ko kooku jàmbar dëgg nga woon ndax moom ni meloon ci dëggu gi ba Cheikhul Xadim xam ko nga xam ne lam seede woon ca moom mooy dane Mor day taalibe gi dara desu ca waaye fulla gi dara desu ci loolu moo tax ba kon manees naa jàppe ne daal soxna si manees naa jàppe ne nit ku baax la woon nit ku mënoon a def wërti fu jigéen ci biir këram la bokk ci royukaay yi nga xamee ne ñun ñii nga xamee ne dañ ñuy tudd war nañ di ci bàyyee xel bu baax a baax a baax a baax rawatina nag suñ mbokki jigéen yi ndax ñoom da cee am ay jikko yoo xam ne dañ ko amee woon mooy saaliha waria nashita nasiha murabbiya xadira yi ay jigéen lañ yoo xam ne nii jikko yii dañ cee war di reyee ci ñoom nit ñu baax nit ñu sawar nit ñu sàmm mooy sàmm seen bopp waaye sàmm it seen moomee luy borom kër waaye tamit nag nashita sawar lool bañ a mel ne sunu maanaam jamonoy léegi jii nga xam ne lépp ci ak tàyyel lañ ci dox waaye nag naasixa nag di daan laabirante nga xam ne maanaam buñ gisee loo xam ne ni lu gis lu nit def lu defuwut dañ koy wax ne ko lii nga defuwut te loolu dafa bokk ci diine ad diin an nasiha la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon waaye nag murabbiya xadira nag nekk ay yarekat yu ko man yu mën a yare lool te loolu lu jafe la te ñoom nin ci daan defee mooy dañ daan jëf nit ki gis ulama u tarbiya yi dañuy wax ne li gën a gaaw ci yar doomu aadama mooy ngay jëf maanaam ngay jëf ci kanamam mu di la gis boo gisee sun jamono yi léegi ji ak sunu gone yeeg yooyu boo xoolee li seen yaay yi def rek loolu la ñuy def boo ci amee soxna su mën a fecc fi mu ne doomam day fecc rek wala nga am soxna soo xam ne daa mën a yor portable gone gi buy màgg di yor portable waaye boo amee soxna su mën a jaamu yàlla gone gi bu màggee jaamu yàlla Ahmadu Shawqi dafa waxoon ne al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'bun tayyibul a'raqi nee na jigéen wala yaay mooy élève wala mooy madrasa bi mooy école bi njëkk ci gone yi saa yu baaxee rek jàppal ne sha'bu bi yëpp baax na mooy peuple bi yëpp baax na waaye saa yu safaanoo rek lu ne mën na caa am wala yawuzu billah kon nag ñoom soxna yi ñoom xame woon nañ loolu daan ca dox kon nag képp ku bokk ca ñoom ku ne xamal ne am nga royuwaay bu wér a wér boo xam ne nii mën nga caa jàpp noonu la fi nekkee kon moom soxna si ba ñu wax ne ci diggante
1964 wala diggante boobu daal ci la ñuy wax ne ci la génn àdduna. fii la génnee àdduna ak fii ci Gédé fii la génnee àdduna ñu denc ko. fañ ko denc nag jàpp ma ko waaye fii la génnee àdduna ñu denc ko kon waaye daal xam naa ne daal mënees naa wax ne ci diggante 64 jëm 62 daal diggante yooyu ci lay génn àdduna kon ñu ñaan sun borom bi mu yërëm ko te xaaree ko aljanna ñun ñi ñi fi bàyyi te ñun ñi ay sëtam ñu jéem a góorgóorlu ba mel ne ñoom ci jëf yu baax yi nga xam ne daan nañ ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim macha allah defe naa luñ ci tegaat rek yàqu ko fa dëgg yàlla leer na torop leer na naññi. defe naa juróom-benn tomb yooyu ñu waxoon ne moom la ñu tënk benn bu ci nekk faram-fàcce nga ko ba mu leer naññi. kon yaakaar naa du jar ñuy guddalaat wala ñu ciy jéem a yokkaat dara ndax loo xam ne defar nañ ko ba mu jekk ba jekk moom daanaka bàyyi noonu rek moo ci gën. jël jéem a defaraat ba fay yàqaat dara. macha allah leer na nañ ñu kon. bu ko defee kon dañuy wàcce foofu suñ kàddu rek incha allah. di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. wasalaamualeykum wa rahmatullah. min al murtaji xufraana zil arsi mawlaahu ilal xidri milqin ziisi man qalla sharwaahu. boutique Kër Khadim waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso Taysirul Hasir Quincaillerie Mbacké et frères Touba Belel Quincaillerie vente tout matériaux de construction Kojole Bass waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso location des basses et tout matériaux de cérémonie Ocas Touba Cargo Service entreprise Darul Khadim Trading Plus Proxan Construction Bâtiment Bousso et frères waa kër Serigne Sidi Abdou Khadr établissement waa kër Sayer Quincaillerie Générale Huile Binta Kojole TV ñooy ànd ak yéen ci màggalu Serigne Boussobé ak Serigne Sa Bousso muy war a doon alxamis le 26 décembre foofee ca pencum Bousso bi ca Mbàkke Bawal. samimun alimun darasituhu karimul asli jammat mazaayahu